Père Diène Ndiaye. Ok pour information. waaw du nuyu assistance bi aussi. du nuyu sama papa yi quoi. nuyu yow yow lu jaay kii. sant ma taay di ko wax. ndeysaan yaa baax bu baax a baax. yaa baax. mooy lu may wax mooy làmb xale. ci awkat tamit xale. waaw. kii tam tëggkat tamit xale. waaw. waaw te loolu aussi yëpp yaa ngi. ndeysaan yaa waaw di la wax papa bi daal waaw xel na yàgg na yàgg na. day jaxase tur bu bëri. waaw ameetu leen. waaw noonu la demee di leen bëggee bu baax a baax. di bëggee promoteur bu baax a baax. di la naan tëgg bu yor a tëgg. damay lancé nag pour gars yi yëpp. sama champion yi nga xam ne ñoom jour si instant lépp lu fay neex maa koy def. dafa la neex loolu may wax bu baax. lépp luy neex sax maa koy def. te di woo sama international nag bu baax a baax. waaw ay médecins yoo. xaalis bu bëri la may may. yow dama la ne sa booy ne la ñu bàyyi ko may. te ci Paa Abdou Cissé mooy Ndiaye dem de nuyoo. may wax ak yow ñun ñaar lañ yore. ak Pape ak Cheikh. ak Cheikh Kouyaté. Yadel. waaw te ay ñoom Ousmane Sarr ñëwagul. ayca bàyyi mu nuyoo bàyyi mu nuyoo ayca. leer laa lay wax. day xaar bu jamono ñëw. ayca. man ko bàyyi mu wax rek loolu lu jëm ñi santaat ñëpp ñi nga xam tamit ñoom laa amoon ci leen jiidi ak ñoom si biir ñoom aada waa Balde xam nga Pao man maa leen sant bu baax ñu waa Pikine bu baax waa Alkeda xam nga ñëpp maa ngi leen bëggee seen combat tolluwaay bi yéen ñaar xam ngeen ko. peut-être moom xam ko mais man xam naa li ma la jar xam naa li ma jar te xam naa ne fi muy ñëw sama toolu maam. non yéen waa Fallaye tam ngeen wax boobu de foofu suñ toolu maam. moom daa am lu mu koy laaj. toolu maam bi laa bëgg a xam ñoom la lañ ko doon bay man loolu laa am ko question boobu laa am ko tontu foofu. allo men. non non nekk bay nga wax nga wax waxu bëre. non lan ngeen ko daan bay lañ la wax. Modou ñu ay déggoo li ma la kii bu mën a xew bu mën a xew ci suuf incha allah dama ci daan par la force. yow si ban anam nga war a daane yow. maa la daan xeex lépp lu làmb di laaj maa la ko daan. yow daw nga sama combat 6 fois. parce que man ak yow du yoonu làmb. waaw léegi instant bi yoonu làmb. waaw moo tax nag dama lay jàpp defaral la dem xool leen. léegi yow mi doon daw taxaw man ma ne ci yow dama lay romb par force man saxaar muy daw laa lu taxaw sama kanam dama lay fël. booy bu ndaw bi mooy diriger de waxul loolu booy bu ndaw bi mooy diriger bu fekkee moom xamul loolu na ko dem laaj gars yi. en tout cas moom arbitre yi def 5 minutes combat yi ndaw combat bi moom waruñu koo def 5 minutes bii combat bu mag la. dinaa am ak moom 5 minutes. non non mais parce que maa bëgg ngeen bëri parce que nag. ma tooñ waa Grand fii damay ñëw. parce que da ngeen day teel a jeex. loolu mu la wax naa ko waxaat naa ko lu Ama Baldé laa koy tegal te bu arbitre sifflé dina xam ne lépp dëgg. bu dëgg Ama Baldé na war a mel. moom daa dëgg ak Ama Baldé mais turul dara si Ama Baldé. man damay booy bu ndaw sama booy yi lan lañ ma doon wooye Ama 2 lañ ma doon wooye. mais booy bi wow na de pour yàgg. déggoo lu ma la waxee daa dëgg ak Ama Baldé mais turul la tout si Ama Baldé. man maa ngi fépp làmb man damay mën damay def lépp. fu ne laay def si àll. man damaa bëgg làmb damaa gën làmb du kii toujours ba moom moo taxaw sama kanam naan day samp jaay dama koy dugal du may nekk dama koy daal. Pape bu muy wax man luur laay bëri moom léeg-léeg lay bëri maa moom bokkuñu sax. waa dañuy waat waa Grand bu baax a baax ñun ñu tamit xam. Baldé naan Jules Baldé moom mooy coach xamul ne Jules Baldé boo waxee yow da gën a yokk entraînement yi bu ko nuyu waa ko bëggee waa bu baax. kooku suñu grand la man kooku suñu grand la. waa sama papa la sama maam la. boobu ngay dégg naan ma ay kii dañuy woo waa Grand bi yëpp ñu jàpp si combat bi xam man ñu jàpp sama combat bu bëri. di woo sa diaspora bi ñëpp.